jaajëfal naa leen bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak rajo Bekki programme am depuis ce matin mbokk yi asalaamaaleykum maa ngi am mbégte ak kontaan te teewaat ak yéen si seen beneen numéro bu émission si la bokk émission bi nga xamante ne moo leen di informer di leen divertir waaye di leen indi leen jëriñ di leen jaajëfal bu baax a baax fii rek lay xewee c'est ici et nulle part ailleurs fii si Baobab FM 89.2 la voix de la cité di leen jaajëfal yéen mbokk internet yi nga xam ne tamit chaque numéro yéen a ngi safoo di ñu wéttalikoo si suñuy plateforme digitale telle que Facebook waaye aussi di kar rediffusion bi foofu sa BM Pro TV du ma si wéet benn yoon dama si ànd ak le grand colonel nee naa la moom il est toujours élégant colonel ziar naa la. kazaalika soxna Diarra maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay donc comme niñ koy amalee saa su ne rek fii ci si la bokk donc 89.2 la voix de la cité maa ngi leen di jaajëf bu baax a baax. saa su nekk vraiment mbégte lay am di feggoo ak yow plateau bi borom actualité du sport waaye saa su nekk tamit nee naa leen dañuy am mbégte di dalal ay gan yoo xamante ne nii seen i xam-xam day màcc lool si thème bu ñu indi tey ñu am mbégte aussi dalal ki nga xamante ne moo di Mass Diouf nekk président de zone 3 ODCAV bu Bambey Mass ñu ngi lay dalal. Mame Diarra ñu ngi lay jaajëfal di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. di jéglu ci retard bi. Vraiment, on avait prévu l'émission à 17h. Mais comme ni ngeen ko gisee ñu ngi ci tub bu baax a baax di am mbégte ak kontaante tey ci dalal bi ngeen ñu dalal. Monsieur Diouf retard bi moom du yow retard bi petit la tey moo tax gisoo moo de un moo ñu tàddeloo de deux bokkul tey si émission petit tey daf leen daw maa leen wax lii nee na tey daal namul jàkkaarloo ak mbokku internet yi dafa daw tey nag thème bu am solo la ñuy waxtaanee comme ni ñu koy defee saa su nekk li ñuy waxtaanee tey mooy l'éducation de base ñëpp xam nañ ni lu waay di dugg lu waay di yëngu dafay retourner si éducation bi ndax mooy lépp fa la lépp cosaanoo ndax nee naa la soo bëggee li ngay dugg mu gaaw a sotti faaw nga ànd seeg yar mais jamono ji yàkkante bi bëri na xaawante sutura bi bëri na jëf yu ñaaw yi bëri na comme ni ñu ko waxee sage comme ni ko un sage di waxee rek l'éducation qui est une base incontournable de la sagesse et du devenir jamono ji yarin googu noonu mën nañu ne ñi ko yor bëreetul ndax jëf ju ñaaw ji ni mu bëree fii si Sénégal monsieur Diouf ma koy commencer ak yow naka nga gisee l'éducation de base de nos jours si suñu réew mi. Merci Mame Diarra vraiment muy question bu am solo. Éducation d'abord mooy lépp. rawatina li ñuy wax éducation de base parce que l'éducation est la base de toute chose lépp looy dugg tey te jiitaloo ci yar ak tegin ça veut dire quoi ça veut dire que yow fi nga mébét pour dem doo fa àgg donc éducation lépp looy dugg tey moom nga war a jiital muy quel que soit ci projet bi nga mën di yëngatu tey ak comment dirais-je domaine boo mën di yëngatu tey soo jiitalul yar ak tegin ak éducation d'une manière générale je pense que ça sera peine perdue donc jot na ñu gën a xoolaat habitudes yi jot na ñu gën a xoolaat vraiment yar yi ci côté yëpp nag éducation de base soo ko waxee école bi mu ngi ci waajur yi ñu ngi ci ñëpp ñu ngi ci donc ñëpp ñoo ci war a dugal seeni loxo voilà macha allah colonel ma bàyyi la nga introduire ci thème bi. waaw soxna Diarra donc comme fii si Diouf daanale rek foofu laay jëlee ndax éducation moom donc doon na loo xamante ni vraiment tey mën nañ ne lu facultatif la ci dund doomu aadama lu mënta ñàkk ndax comme ni ko benn kilifa doon waxee rek éducation moom tey mooy li nga xamante ni tey moo mën a sauver am réew àdduna aussi éducation tey moo ko mën a teg ci yoon woo xamante ni dina ci mën a jaar ba kenn ku ci nekk boo ko gisee noonu nit ku ne am ca la nga xamante ni tey moom la ca war a éducation doon na loo xamante ni vraiment bu nekkul ci nit ki donc yow sa wooyee gi ñu la wooyee nit day daal di am lu manqué ndax buñ ne ceeb moom boo ko toggee ba mu neex te defoo ci xorom bu ko ñam dina xam ne am na lu ci manqué donc éducation boobu noonu tey mooy xorom si représenté si ñu war a def ci añ bi loolu éducation mooy représenté loolu ci nit ki donc dafa am solo xam naa bu ñu demee ba ca kanam dinañ gën a indi ay leeral donc voilà ci li nga xamante ni mooy éducation. jaajëf introduction yi am na solo waaye xam nga suñu mag ñi dañu koy wax yar ak teggin dafa doon gàllaaju ndaw monsieur Diouf yow tey ngay yëngu si wàllu sport rawatina côté nawetaan tey gis nga milieu nawetaan bi
yàq gi nu mu si bëree violence bi nu mu si bëree. loolu aussi éducation bi daf si joué. effectivement Mame Diarra muy question bu am solo parce que nawetaan d'une manière générale soo nee nawetaan rek. ñu bëri dañuy xalaat automatiquement à la violence. loolu nag xëj na ñun ñi nga xamante ni ñoo di ay acteurs am na jéegi yu bëree bëri yoo xamante ne nii war nañ ko cee def. parce que éducation comme ni nga ko waxee sànq foog naa ne mën da ànd ak violence parce que éducation su amee rek violence mënuñoo ànd ñoom ñaar donc en général képp ki nga xamante ne nii moom nga gis mu ëpp xam-xam moo gën a moins violent moo gën a xam également fi muy tegi tànkam donc de ce point de vue li ma bëgg a wax foofu mooy sport bu fekkente ne donte nag bu ñu xoolee bu baax ci côté d'une manière générale de façon globale xëj na au niveau des même les plus grands clubs au monde day am ay violence day am ay violence ça veut dire quoi ça veut dire que il y a ce qu'on appelle une guerre d'intérêt loolu nag li ko waral mooy des fois da ngay gis koo xamante ne kii supposons si on prend l'exemple damay retourner waat tuuti ci nawetaan. mën nga siy gën a xuus. voilà d'abord aussi nga wax source bi nawetaan lan moo waraloon nawetaan. effectivement nawetaan booy xool vocation bi dañ ko bëgg a rater parce que dañ ko daan def juste pour dajale nit ñi muy brassage interculturel. xam nga ñu bëgg ndey bokku baay ngir également yar nit ñi ngir également téye nit ñi ci li nga xamante ne nii mooy pendant les vacances ñu mën leen téye pour ñu mën a participer au développement de la cité. Si on prend l'exemple par exemple d'une localité tey la plupart des jeunes boo nee nawetaan ne jeunes les jeunes te soo nee jeunes ne élèves ou bien étudiants. donc la plupart ñi nekk ci localité ñi nga xam ne ñooy participer ci nawetaan li ci ëpp c'est les jeunes les élèves les étudiants les enseignants pendant les vacances ñoom dootuñu am leneen loo xamante ne nii peut-être ci la ñuy mën di yëngu donc de ce point de vue ci la ñuy regrouper wu mën na am interbrassage le rendez-vous du donner et du recevoir. c'est-à-dire yow interculturel yi nga xamante ne nii c'est-à-dire dina tax dina mën a yar nit ki du point de vue jikko du point de vue yar mais également du point de vue culturel. pourquoi parce que tey nawetaan rek moo mën a tax tey un habitant de Dakar comment dire am ay relation avec un habitant de Diourbel ou bien de Mbacké. la preuve moo tax ma ñëw fii tey. comprendre nga donc day mën a participer de façon globale du point de vue de l'éducation donc loolu moo waroon nawetaan le brassage gars yi mën a comment dire am interaction yoo xamante ni dina participer au développement de la cité. parce que nawetaan su amee comment dirais-je dina jouer ci éducation nit ki dina jouer ci yaru nit ki mais également ça participe au niveau de l'économie nationale. qu'on le veuille ou pas xëj na ñu bëri dinañ ñaka comprendre mais nawetaan ku ko xam xam ces réalités xam pendant la période des nawetaan activités yi ni ñuy avancer côté économie di nga war a mën a xam ne nawetaan day participer de façon définitive de l'économie nationale xëy na suñu gënee xuus dinaa ci gën a détaillé lu bëree mais de façon globale en tout cas nañu xam ne violence ak éducation mënuñoo ànd violence ak éducation mënuñoo ànd boo amee éducation ça veut dire que yow tu seras moins violent boo amee éducation également kooku dañuy gën a ràññee ci les sportifs les plus grands dans le monde entier tey les plus grands sportifs tey soo leen xoolee ñëpp soo ma limalee benn ñaar ba ñett koo ci gis rek doo gis lu bëree loo xamante ni bala doo ko wañal benn ñaar ñett ci loo xamante ni c'est en défaillance de l'éducation. actuellement si les bienfaits de nawetaan rek nga nekk di wax mooy li nga xamante ne moo ngi koy jëriñ ci réew mi. mais si on parle d'éducation de base. tey ñàkk yaram gi ci ndaw ñi tax na ba nawetaan boobu ngay wax sax waajur yi suñ ko déggee seen fiti day rëf-rëfi. effectivement day rëf-rëfi. yàq bi dafa bëri ci biir nawetaan yi loolu aussi yéen da ngeen ci am part de responsabilité. effectivement loolu sax maanaam day répercuter bu ñun ñi nga xamante ne ni ñooy diriger. parce que on dirige très difficilement. day métti parce que maanaam la jeunesse d'aujourd'hui dañoo métti contrôler lu ko waral li nga wax sànq éducation boobu par exemple tey violence yi dañ koy gën di noter de plus en plus parce que autant ñun ñi temps bi ñu nekkee ay xale di dem terrain di dem stade di seetaan am na lu bari lu doon xew loo xam ne da doon gën a garaawli te du ñu réagir de façon négative mais tey ça suffit la moindre erreur rek booy commencé dugg ci mbedd yi saccage yàq lu bari loolu nag xëy na ñun liñ ci mën a def mooy à travers des séminaires
à travers des sensibilisations à travers des réunions des ASC ñoo mën a wàcc à la base jéem a waxtaan ak ñoom à travers comment dirais-je les présidents d'ASC ñu gën a sensibiliser waat ndaw ñi en même temps parent bi tamit am na rôle boo xamante ne nii war na ko mën a jouer parce que suñu nee nawetaan nga tiit te jur sa doom mu leer na ne sa doom mën da ñàkk a fo kon ce qui li gën mooy yow puisque gis nga ne sa doom mën da ñàkk a fo il va falloir nga yar ko ni nga ko war a yare ba saa yu demee beneen moromam bi muy tasa ci stade bi wala ci terrain bi dina ko woon benn xar kanam boo xamante ne nii xëj na xar kanam bu favorable la keneen noonu donc li ñu naan de petits ruisseaux accumulés aboutissent toujours à une grande rivière. C'est-à-dire kii su yaree doomam keneen ki yar doomam ñun suñu liggéey day wàññeeku. mais malheureusement xëj na booy léegi moom comme ni ma ko waxee sànq xëj na da ngay gis koo xam ne dafa jur doomam teg rek ana waa mu toll ni mu war a toll mu bàyyi ko ci mbedd mi. moo tax en tout cas li ñu war a mën a def ñu ngi koy def te du ñu sonn moom di ko def mooy à travers les présidents d'ASC les ODCAV à travers les zones à travers les ASC ñu gën a sensibiliser ndaw ñi parce que nawetaan moom échelonnement la par kii la par échelonnement la donc chaque structure dafa am une structure supérieure boo xamante ne ni moo koy contrôler à sa base voilà. côté boobu dinañ si gën a ñëwaat ndax côté yarin moom. surtout ak nawetaan bi. loolu yaakaar naa ne dañ siy gën di def focus mais balaa boobu. colonel wàccal ligne bi xanaa ma def ngay waxal. mais colonel si nawetaan tey tournure bi nga xamante ne nii jël na ko bu njëkkoon comme ni nga ko waxee nawetaan dafa doon participer bu baax a baax si économie réew mi jusqu'à présent d'ailleurs. mais ñàkk yaram gi si ndaw ñi rawatina jamono ji waajur bu dégg nawetaan tiit. du ma la nawetaan sax mais sport bi yëpp xoolal làmb su amee yaa ngi xalaat agression ainsi de suite. waaw xam nga boo xoolee tey bu njëkkoon wàllu sport donc en général da doon loo xamante ni comme ni ko Diouf waxee. luy boole ay nit tey kii jóge fële bokkuñu tey li nga xamante ne mooy kii diir bokkuñu aussi li ñu kiiwee mais sport boobu tey daf leen di boole ba ñoom ñooñu dañuy mën a ànd mën a nekk lan moo waral loolu sport loolu moo taxoon Youssou Ndour bi mu doon way wax sport lan moo koy kii boole ay nit mais tey bu ñu demee ba ndaw ñi léegi jeunesse bi sport boo nee sport rek ne violence donte genre daje boo gis aussi violence mën naa faa bañ a ñàkk mais quand même ak ci ni muy amee mais bu fekkee ne ni jamono jii nii moom doon na loo xamante ni vraiment c'est phénoménal ndax buñ ñëwee buñ ne sport rek violence lañ cee teg muy que ça soit muy làmb que ça soit muy nawetaan déjà da ngay xool Sénégal fii nii nawetaan yi fi am bu jeexee da ngay gis ay groupe de personnes di def ay simon di war a di agressé ay xam loolu noonu yëpp tey du li nga xamante ne mooy vocation mooy ay nawetaan wala daal ndax nawetaan bu ñu doon def pour loolu noonu ñu génne ko ci suñu bopp xam nga divertiru am loo xamante ni dañ koy joxe mais am loo xam dañ koy jël dañ ko ciy jël mais tey bu ñu demee ba di gis nawetaan nii donc on se pose la question est-ce que nawetaan li nga xamante ni moo taxoon ñu ko doon def est-ce que jarati na ko parce que bii li nga xam ne moom lañ ci doon séntu jamono ji ma wax ak yow amatuñ ko ci c'est tout le contraire ndax da nga doon xalaat muy boole ay nit fexee daf indi fraternité bi daw mais defatu ko violence lay indi xeex am ñoo xamante ni ñu ci gën a kii ñoom dañ ciy ñàkk seen ay matériel ñii ñu gaañ leen ci ñii ñu def leen ci nii ci loo xamante ni vraiment li nga xamante ni moo nekkoon biom loolu taxu koo jóg donc ce qui veut dire que ne loolu lépp day tourné waat ci jikko yi ci éducation de base bi nga xamante ni tey parents yi ak école bi nga xam ne fa la ñu jaar ak ñi nga xamante ni tey ñoom la ñu nekkal ba maaganook ñoom lu ñu waroon a def ci ñoom te voilà mën naa ne dañ ko raté. mais tey ñoom organisateurs yi waa ODCAV yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen di yëngu si wàllu côté boobu man xam nga bëgguma ñu jël yëpp di ko sëf parents yi c'est vrai éducation si la bokk mais ñoom ñi koy organiser tey da ngeen si am part de responsabilité pourquoi pas ni ngeen koy organiser parfois ngeen di organiser aussi ay rencontres ñi nga xamante moo di coach yi ndax coach su waxee ak équipe bi mën na wax ak supporters yi ndax dama leen di waxal benn affaire rek mooy violence bi en général ñu koy indi du jóge si joueurs yi si supporters yi lay nekkee mais yéen aussi da ngeen si war a dox ay jéego effectivement jaara li nga wax dafa am solo parce que nous les organisateurs
il revient à la charge de tout chacun lépp li nga ci war a def pour violence bi wàññeeku nga def ko loolu nag ça dépend de la personne mën naa la jox sama exemple man li ma mën a mooy chaque match supposons tey nga woo le président de l'ASC les ASC concernés nga ne leen taxawaay bii ngeen war a am ak seeni supporters taxawaay bii ngeen war a am ak seeni ASC waxtaan leen ak ASC yi gën leen sensibiliser parce que la violence ne rime pas avec le sport. Sport daf ñu war a ngeen a mën a jàppale ñu bokk ndey bokk baay. Sport daf ñu war a gën a jàppale pour le développement de la cité la jeunesse je veux dire dañu war a contribuer au niveau de la localité à travers le sport extra donc tout un chacun je pense que su defee noonu de façon nationale dañuy am li ñu bëgg. En outre tey avant may ñëw ci zone bi ma nekkee sam président ASC je vous le jure chaque veille de match je fais une réunion physique les supporters les joueurs présents ñëpp ak yeneen membres yi lii ak lii moo ñu tax a jóg violence zéro violence sport dañ lay gagner wala nga match nul c'est ça l'essentiel lii foo la kaf la reer juste la dignité de représenter votre localité. nawetaanu léegi si est-ce que foo la. loolu kese la man méthode boobu laa doon adopté et jusqu'à présent je ne l'ai pas cessé parce que bon amatuma droit xëy na lu bari ci sama ASC mais je le fais de façon globale chaque veille de match j'appelle les ASC concernés ma ne leen lii ak lii donc il revient à la charge de tout chacun mu def li mu war a def donc dans ce cas ku ne su boyee sa waar rek dans ce cas dina yomb ci ñoom. mais loo xamante ne nag foo moo taxoon ñu def ko loo xamante ne nii favoriser relation yi. fraternité bi. moo taxoon ñu def ko koñ ak koñ juboo koñ ak koñ ànd ñu dem ba nawetaan si boppam mën naa ne bokk na si lay tàqale ñu bëri. effectivement dafa bokk suñuy tàqale ñu bëri. loolu soo ko waxee du ma ko weddi. mais jusque ne comme li ma ko waxee sànq c'est-à-dire ñu bëri dañoo jàpp ne guerre d'intérêt la te nawetaan xëy na benn intérêt rek moo ci am. benn intérêt c'est pas à but lucratif mais à but brassage culturel à but de développement local pourquoi parce que tey maanaam xëj na football bi dafa nekk activité ci biir comment dirais-je li nga xamante ni mooy nawetaan parce que non seulement warul nekk activité boo xamante ne ni sportive kese la parce que su wax ASC ne activité sportive et culturelle donc de façon culturelle également dañ ci war di contribuer je pense que vocation boobu xëy na côté boobu lañ ko raté parce que suñ gënoon favoriser la culture maanaam violence bi dina wàññeeku mais on a eu l'impression que gars yi li ñu gën a favoriser mooy le football suñ footballee nawetaan jeex na mais la vocation d'une vraie ASC tey mooy pendant les activités de vacances nga participer ci cours de vacances d'où l'intérêt de l'éducation de base nga participer également ci li nga xamante ni mooy inondation yi nga xamante ni day xew nga participer également bu fekkente ne comment dirais-je école day waaj a tijji ngeen béy école yeeg voilà ñax yeeg lépp désherbage dafa war a contribuer également ci li nga xamante ni mooy environnement bi gis nga loolu rek buñ ko favoriser woon wala boog suñ ko gënoon favoriser dina wàññi violence yi parce que dinañ xam ne donc ASC bi am du kese football xëy na noonu nag c'est un travail de longue haleine boo xamante ni xëy na war nañ cee defaat ay jéego muy man muy sama morom et on l'accepte il y a un gros travail boo xam ne nii mu ngi xaar sur le terrain métti na nag c'est pas facile. nawetaan moom suñ koy wax dafa yaatu dafa am point boo xamante ne tamit balaa ñoo dem rubrique sport yéen ñaa ñëpp faaw ñu développer si un peu toujours si côté nawetaan bi sànq si njëlbeen bi wax nga ko nee nga fooloo woon ainsi de suite damay revenir ci côté boobu tout le temps mais foo boo xamante ne nii mën nañu ne mystique bi daf si am place boo xamante ne mën naa ne amu ko sax si place su làmb mystique si làmb lañ ko gën a mais jamono ji mystique bi mën nañu ne si nawetaan bi sax lañ ko gën a ràññewee yéen ñi nga xamante ne yéenay organisateurs yi est-ce que tamit yéen a koo permettre mystique bi amee si noonu place si loo xamante ne foo kase la woon xam nga côté boobu aussi maanaam nawetaan dafa am lu ko régir des textes yoo xamante ne ni ce qu'on appelle les RG de l'ONCAV maanaam charte yi boo demee ba am ASC wala football nawetaan lii moo lay tënk charte yooyu nag daa am nu ñu koy doxalee maintenant am na point yoo xamante ne ni il revient à la charge de toute structure mu jël ko en compte mais am na loo xamante ni c'est au niveau national ça doit être exécuté au niveau national je prends l'exemple des xon comme ni nga ko waxee sànq xam nga xon c'est très clair nee nañu maanaam l'ONCAV les RG ci RG listé nañu liste xon yi nga xamante ni dañ ko war a interdire au niveau des nawetaan mais yemul ci listé ko kese dañ ko listé ba pare
ñu ne il revient à la charge de la structure organisatrice ñoom ñu génne beneen liste ci référé wu ci liste boobu génne beneen liste pour informer les ASC ce qui veut dire que du liste boobu moom bi nga xam ne boo valable mais dañ leen ne da ngeen ci inspiré wu génne beneen liste ngeen informer ASC yi comme ça ñoom ñu mën a adapté wu ci loolu mais loolu dem nañu ba à un certain moment xëy na am na yoo xam ne nii ODCAV wala zone yoo xamante ni ñu ngi koy respecté mais moi personnellement j'avais dit à ma commission CQRP maanaam ñi nga xam ne ñoo saytu waru règlement ci terrain boobu stade bu ñu ci duggee ça va compliquer les choses parce que yow li nga listé tey ne lii mooy xon keneen mën na indi leneen loo xam ne nii xon xam nga boo limee rek juum boo limee rek da ngay juum donc boo listé tey ne lii mooy xon keneen mën na ñëw indi leneen beneen ASC bi tuddee ko xon te yow mënoo ko tuddee xon wala yow li nga xamante ni tuddee nga ko xon keneen mën na koo ñàkk a tuddee xon donc ça devient compliqué ça devient complexe pour vous dire que la question de xon dafa complexe xëy na nag am na loo xamante ni c'est flagrant loolu moom képp ku ne ku ko gis rek bu fekkente ne dafa permettre match am issue ñàkk a am issue dans ce cas yow mën nga selon la base du règlement nga sanctionner l'équipe pour ce qui est flagrant mais am na détails yoo xamante ni mënoo ci attardé wu di ko tere ay ASC parce que ça peut compliquer les choses c'est uniquement ça. man dama bëgg xam fan ngeen fay ba violence bi mënul denc ci biir nawetaan bi balaa boobu sa xaaral ma laaj colonel naka ngay jàngatee xon bi ci biir nawetaan bi. waaw bon avant tout d'abord xam nga tey boo xoolee ASC donc dañ ne activité donc sportive et culturelle. association. tey jii nii culture. moo xon tamit. effectivement mënoo ko génne ci culture. léegi tey ki nga xam ne mooy ñëw parce que loolu noonu xon yi donc bu ëppee sax mën nañ ne waaw dina ci xaw a am lu mu mais ambiance la ci biir kii bi quoi. et aussi ça reflète que ni on est des Africains. loolu day doon mbir moo xamante ni carrément. day gën a jëmal li nga xamante ni mooy activité yooyu ñuy amal. mais nga yaakaar ne aussi du si xon boobu moo tax tey jeunes yu bëri nga xamante ne dañuy rêve nekk ay footballeurs yu mag bokk na si li leen di téye ndax xale yi dañuy yàqante seen biir de. waaw mooy li ma la wax parce que ñàkk a xam parce que xam nga foofu moo ko tax a jóg. donc mais tey indi ambiance fexe refléter que ne yow mi ni nous sommes wala fexe wane ne que ñu ay africains lañu wane li nga xamante ni carrément nga imposer li nga xam ne mooy sa culture loolu. tey taxul nga dem di yàq koo xamante ni vraiment am na avenir ci football nga ñëw xañ ko carrière am donc ce qui veut dire que ne ñi nga xam ne ni ñoom la ñu teg foofu pour ñu yi mën doxal ñoom ils sont pas conscients de ce qu'il fait li nga xam ne loolu la ñu def noonu ak nit ki est-ce que war nañ koo mën a lor genn lor gi ba tey yàqal ko li nga xamante ni tey mooy avenir am loolu noonu dama jàpp ne ki nga xamante ni tey moom lañ ne yow yaay gérer ay xon wala yaay def lii nii kooku war naa mën a conscient xam ne carrément kat lii nii foo moo tax moo ñu tax a jóg mais waruloo mën a jaral nit ki ba tey muy dem aller xam nga au delà de donc di dem foo xamante ni carrément nit ki nga koy def donc mën na faa jaaree donc talent boobu mu amoon nag lépp mujj ko réer xam lépp ci question tolluwaay la quoi ak xam carrément lii nii lan la avant tout d'abord da ngay xam ne lii nii premièrement foo moo ñu tax a jóg donc bu la leeree ne foofu moo ñu tax a jóg rek dootu la jaralati ngay def yenn sacrifice yi ba di ci lor nit parce que luy boole warta mën a am loo xamante ni luy lore la waaw parce que loolu mooy li nga xamante ni tey bu ko ku nekk jàppee woon noonu yi ñu ciy dégg ñëpp ba ñenn ñi di ragal ne man du ma jouer nawetaan parce que dañu yàq sama carrière nangam sangam bu fekkonte ni teel nañ ko jëlee ci début que ne lii nii fo la donc du jaral kenn muy dem ba di ci xam nga lor nit ki wala affaire yooyu noonu loolu bu ci amoon ba léegi rek voilà dañuy romb fii waaw mais quant à mystique moom loolu culture la boo xamante ni vraiment mënoo ko ci génne parce que mooy jëmal affaire yi voilà donc bañ nañ ko comme soo ne léegi nawetaan violence bi dafay gën a yokk man gisuma benn yoon fàttali ko benn yoon fu ñu ne violence bi si nawetaan wàññeeku na sincèrement depuis que je suis jaara xam-xàmmee nawetaan di am violence yi may gis dafay gën di yokk prési benn équipe ay supporters am yàq équipe bi joueurs yi di xeexante seen biir sànnante xeer bi ñu yàq lu bëri nga jël équipe bi nga aj ko bis boo leen ajwee su ñëwee même chose dañuy defaat donc foofu aussi yéen lan moo si seen rôle ba ñii suñu ñëwaatee suñu leen ajwee même situation bi du reproduire man loolu dama ko gisatu ko. li nga wax
def ñuy delloowaat ci njëlbeen ba rek. manque d'éducation de base. gis nga éducation de base boo ko amul maanaam nit mënul def dara loo xamante ne ni yow gis nga ko de façon maanaam mu mën la yar wala mu mën la changer. parce que soo ko ratee dès le bas âge rek y a problème loolu nag moo ñu sonal temps yi fi ñu toll nii parce que la plupart boo xoolee les jeunes yi nga xamante ni ñooy remplir les stades par exemple li jëlee 25 ans jëm suuf ñu bëree bëri bon ñu baal ma ci terme mais dañu manqué li nga xamante ne nii mooy éducation de base. c'est vrai. comprendre nga. donc loolu moo ko on n'a jamais raté les sensibilisations. ASC yi dañ leen di sensibiliser ODCAV yi à travers des formations même dañ leen di sensibiliser te texte bu ñu ko tegee rek le respect ci texte boobu noonu boo ko respecté rek mën da ànd ak yar ak tegin parce que daf lay tënk mais malheureusement lu ñuy gis da ngay gis sax ne maanaam ñi nga xamante ni ñooy organiser ñooy gën a yarul ñi ñuy organiser lu ko waral parce que ñoom ñoo gën a maîtriser les textes parce que yow texte yi dañ lay tënk dañ la naan lew barrière bi waroo ko gën barrière bi waroo ko gën te au vrai sens du terme ki nga xamante ne kii maanaam xam na le sens de navétane non seulement day yaru mais day am honnêteté day am également le respect envers soi mais également envers l'autrui mais xëy na comme ni nga ko waxee sànq loolu xaw na manqué fi ñu toll nii loolu nag li ko waral comme ni ma ko waxee sànq manque d'éducation de base donc c'est un travail boo xamante ne nii muy man muy sama morom ñun ñëpp war nañ cee donte nag ça sera trop difficile muy parent bi ku ne war nga cee jàpp ba si culture bi aussi voilà mu ngi noonu acteurs culturels yi ñoom tamit dañ si war a dox ay jéego yu baax baax pas seulement si côté sport mais si côté yëpp parce que dafay baax surtout si côté navétane bi su jotee ñuy organiser yenn théâtre sur scène wala yenn activité culturelle yoo xamante ne dina mën a delloo si xale yi ndax nag tout temps ki en général lépp si ñoom lay commencer rapidement balaa ñoo jàll si rubrique sport may nuyu ñi nga xamante ne ñoo ngi bàyyi xel dañu seetaan si Facebook live bi Ndeye Diouf maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom ñoo ngi commenter di réagir ñoom itam bu baax a baax Ablaye Diouf ak Mbaye Thiaw yéen ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal si teewlu bi si direct Facebook bi tout de suite ñu jàll si seen rubrique sport avec Colonel. rubrique sport ak colonel tey lan mooy l'actualité du sport. waaw soxna Diarra donc semaine bii ñu génn amoon lañu li nga xamante ni moo di Ligue des champions donc mu nekkoon ñaari journée donc doonoon loo xamante ni lu am solo la donc voilà pour ñi ko si mais tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy championnat Sénégal donc wax leen résultats yi nga xamante ni moo fi jotoon a wàcc donc nga xamante ni mooy ji Guédiawaye FC donc daan daje ki nga xam ne moo di Tëngéej 1-1 moom mooy ndam demul ndam dikul ASC Senewor donc ki nga xam ne mooy Génération Foot dooroon ko ñaari bal ci benn ki nga xamante ni mooy jàmbaar aussi dooroon Casa Sport ñetti bal ci dara donc loolu mooy ak li nga xamante ni mooy jotoon a fës ci biir kii bi donc voilà jaajëfal naa la bu baax a baax colonel comme chaque jour yaa ñuy indi li gën a fës si côté sport tàggat yaram ñoo ngi la siy jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali ne rediffusion bi tous les mercredis dina am si BM Pro TV ngeen koy bàyyi xel à partir de 17h tey li ñuy waxtaanee moom mooy l'éducation de base ñu invité ki nga xamante ni moo di suñu professeur prési Mass Diouf monsieur Diouf tey comme ni ma ko waxee si njëlbeen bi yàkkante bi dafa bëri déjà première partie bi yëpp dañ ko tënk si wàllu sport naam lañ si war a wax bëri na mais faaw aussi ñu dugg si si côté société bi ndax éducation de base la ñuy wax comme ni ñu koy waxee saa su nekk bant dañu koy jubbanti sa ba muy tooy mais jamono ji ñàkk yarin bi si ndaw ñi dafa jéggi dayoo yàkkante bi dafa bëri xaawante sutéro dafa bëri naka nga jàngatee comportement jeunesse bi man moom toujours je parle pour la jeunesse comme ni ma ko waxee ndax mag dund na avenir ba pare ba nekk mag nous on est là pour la jeunesse donc naka nga jàngatee actuellement comportement jeunesse bi majorité bi si mim réew waaw comme ni nga ko waxee sànq je dirais un comportement un peu malheureux parce que nag c'est pas facile mais faw ñu wax ko xëj na li ñu seetlu mooy comme ni nga ko waxee sànq yàqante bi lépp loo xamante ni soo yaakaaree ne soo ko waxee mu déstabiliser sa morom xëj na élevé la dans ce cas moom la ñu gis ne moom la ñu nekk di dund nii te yooyu yëpp war na mën a ñàkk parce que xëj na nit ki war nga mën a xam ne li may def supposons pour colonel mi jóg wala ma wax ko ci moom man sama bopp laa koy waxal parce que li ñu naan wax sa mbaaxu morom yàqul ci sa mbaax dara kon loolu bu fekkente ne xëj na dafa nekk phénomène boo xamante ni dañ ko comment dire dañ ko remarqué à ce moment
mën naa ne jar na xoolaat les causes ñu jéem ko xool. parce que 21e siècle bi suñ ko xoolee bu baax avec l'émancipation des réseaux sociaux. dafa xaw a doy waar dañuy jël lu bari loo xamante ne ni du suñu aada du suñu cosaan ñu koy jéem a imiter. te loolu lépp mën nañu commencer détourner ci beneen sens boo xamante ni nekkutoon suñu habitude. donc loolu bëgg na ci cause majeure yi maanaam ñu bari soo xoolee par exemple la naissance de TikTok da ngay gis tey ñu bari tiktokeur ou tiktokeurs ñu bari ñoo xam ne dañu dugg tey di saaga di wax di yàqante. mais pourtant loolu nekkutoon suñu aada nekkutoon suñu cosaan dañuy dem nag ba aliéné wu. dañuy aliéné wu mooy dañuy dem ba foog ne loolu mooy àdduna dañuy dem ba changer wu te duñu rendre compte même ne on est en train de se changer. donc de ce point de vue war nañoo xoolaat revenir à nos valeurs de départ. pour gën a mën a vraiment xoolaat rafraîchir les mémoires xoolaat bu baax a baax fi ñu mën a teggi suñu tànk ba vraiment ñu gën a mën a avancer de façon comment dire côté moral côté éducation ñu gën a mën a def ay jéego ci suñu dëkk. macha allah am na solo colonel naka nga gisee comportement jeunes yi de nos jours. waaw comportement yi moom donc comme li Diouf wax rek donc tey ki nga xamante ni yar nañ ko fañ ko war a yaree ku def ci moom ay valeur kooku noonu defe naa ne même bu dem kooku du doon koo xamante ni kuy neex a détourné la. parce que boo xoolee yii nii ñëw réseaux sociaux yi nga xam ne ñu ci bëri daw leen di détourné ñii mu yóbbu leen ci yeneen kii nii mooy ce qui veut dire que ne ñooñu peut-être même bu fekkente ne ñu reçu donc ni éducation bu kii nii mais mën nañ ne éducation boobu noonu n'est pas solide. ndax éducation bu solide tey képp ka nga xamante ni jot na ko walaay boo tey boo nga wéet ak nga wéetaliku ñoo ciy bokk yem duñ la tey kenn du la pousser pour ngay wax lu ñaaw wala ngay jàq nit wala ngay def ay affaire donc ce qui veut dire que ne ci jikko yi la ak ci yar bi nga xamante ni tey nit ki am na ko mais aussi leen tamit am na nit ki da nga ko yar fa nga ko war a yare génn nga dem bay jàpp am ci moom yaakaar mu wan la beneen facette boo xamante ni vraiment donc xaaraw ko woon ci ñun. mbedd baa ko yar. voilà mi ngi noonu. voilà donc nag balaa mbedd bi di yar yow mi nga xamante ni yow xale bi ci sa responsabilité la nekk fexe la def ci moom li nga xam ne moo ci war ndax am nga ci part de responsabilité fi nga xamante ni fa nga koy dugal muy école ba mu nekk école boobu aussi am nañ ca part de responsabilité bu génnee aussi dina am feneen fu muy nekkaat ñooñ tamit dañu am part de responsabilité léegi muy mbedd bi kër ga ak école bi ce qui veut dire que ne ñoom ñooñu noonu ku ci yaafus rek day am koo xamante ne tey mooy jël la part du lion. donc bu fekkente ne nii kër gi dafa xaw a yaafus école bi sax bu fekkente ne jël na lu ëpp bu boobaa dina tane. mais école jàng tax nga dem fa paañu la. waaw mooy li ma la école dañ la di ngay jàng mais dañ lay yar defal la ay bonne manière parce que boo xoolee léegi la peut-être léegi la amatul mais ba ñuy gën a nekk xale. donc moom na yu bëri yoo xamante ni vraiment kër gi mënoon nañ la ci bañ a gis mais école am na professeur yoo xamante ni carrément buñ la yoree dañ non seulement dañ lay jàngal mais dañ lay yaraale éduquer la. non sooy jàng faaw nga yaru parce que leçon yi li ñu lay transmettre la en fait rendez-vous du donner au recevoir sànq yaa ngi koy wax. waaw mi ngi noonu. léegi nag yooyu yëpp bu ñu ratee mbedd bi moom à chaque fois moom li mu war a def moom da koy def. léegi nag bu defee fekk fa loo xamante ni carrément moom li mu def moo ëpp la ñële def su boobaa kooku mooy doon ñi nga xamante ni vraiment ñooy de ci réseaux sociaux di yàq di. lépp si yar gi. mais yar gi man bëgguma ñuy wax naan école na yar ani parents yi xam nga lépp si kër ga la war a commencer d'abord balaa ndax jikko ba nga am sa kër ga moom ngay yóbbu si école ba. effectivement nañ waxante dëgg. nee naa leen sànq bant da nga koy jubbanti si ba muy tooy mais jamono ji parents yi amatuñ suñu jot quand même amatuñ suñu jot lan la ñuy def papa su xëyee dem liggéey yaay ji xëy na dem liggéey moom aussi bàyyi xale bi ak nunu bi wala xale bi tamit su xëyee dem liggéey ngoon gi la ñëpp di daje si kër gi. ngoon gi suñu dajewee si kër gi ku nekk yaa ngi sëgg sa téléphone ñi nekk si télévision bi kay moo ngi eggale ay devoir am ainsi de suite est-ce que nekkul aussi manque de communication bi si biir famille yi moo favoriser jamono ji comportement yi nga xamante ni ñu ngi koy gis si mbedd mi. effectivement mooy li ma la wax sànq rek avec l'avènement des réseaux sociaux. parce que yow da ngay dugg ci kër. booy foog sax des fois duñu la dégg da ngay ñëw foog ne vraiment ci ay na ma yàlla baal ci ay cimetière nga dugg. ku nekk yaa ngi concentré wu sa coin yore sa téléphone soit yaa ngi ci WhatsApp wala TikTok wala Facebook Instagram ça dépend. xam nga yooyu yëpp xëy na baax na. innovation la mais quand même dañ ko war a utiliser de façon positive sinon suñ ko deful rek comme ni ma ko waxee sànq dañu dem ba aliéné wu dañu dem ba dépendant te loolu war na mën a ñàkk bu njëkk wax nga ko sànq
pourtant instant yi may wax ak yow kenn amatul droit dóor doomu jàmbur. mais bu njëkk école soo dóoree rek am nga problème. da nga doon door xale mu dem ñibbi papaam jàpp ko ci loxo indiwaat ko ne la dóor. soo yéexee sax mu ne la rey ko. man mii di wax ak yow moo maître de CM2 sama papa moom boole woon ak moom xam naa moom may suivre maa ngi koy nuyu de passage. lu ne la ma def mais tey gis naa njëriñ et maa ngi koy féliciter également pour vous dire que loolu la ñu manqué dañoo dem ba xam ne ku ne tu dois te sentir libre à travers les films da ngay gis xale bu ndaw tubaab il se sent libre lu ko neex mu wax lu ko neex mu def. dañuy dem ba vraiment da ngay jàpp ne loolu mooy àdduna te tel n'est pas le cas moo tax il faut ñu xoolaat lii baax na trop ñu koy utiliser mais de façon positive comme ni ma ko waxee sànq. mais suñ ko topp ceeg suñu nafsu rek dañuy dem ba génn fi nga xamante ne nii perte suñu éducation de base perte suñuy valeur waaw loolu foog ñu koy bàyyee xel quoi. am na xale yoo xamante ne nag ñoo yar seen bopp mais yàlla mayu ko ñëpp am na ñoo xamante ne ni da ngay judd fekk papa yoon bi mu nekk baaxul fekk yaay yoon bi mu nekk baaxul mais yow si sa bopp yàlla moo lay yar comme ni ñu koy waxee da ngay gis nit mu noppi comportement mu baax ñu ne kii yàlla moom moo ko yar mais tey suñu jikko yu si ëpp suñuy waajur moom moo koy def si ñun si ban côté Diarra dafay génn sol benn solin boo xamante ne fu mu génn ñu ne ko cam te suñuy parents yi ñuy bàyyi suñu kër ga ñoom duñu wax dara ngi noonu loolu yëpp nag comme ni nga ko waxee sànq déjà tey yow bu naree génn ngay sóor ne yow soo génnee rek sa papa soo ñëwaatee am na lu lay xaar am na benn réprimande am na benn correction bu lay xaar am na loo xam ne doo ko def. mais malheureusement les parents ne corrigent plus ki nga xamante ne nag corrigé wul doomam yow day métti yow mi ko jàngal pour nga corrigé ko. donc day continuer parce que day jàpp ne loolu moo war a mën a am. colonel yow selon toi nan lañ mën a éduquer nit ba mu am ay valeurs respecter am respect. selon toi quoi ndax am na ñoo xamante ne dañuy dégg yar rek mais xamuñu exactement lan la mot boobu sax di signifier lan mooy éducation. xam nga tey jii nii ñaari mbir dafa am tey parent dafa am géniteur am. donc tey jii nii yow bu fekkee ne da nga am ak njaboot mais carrément sa njaboot googu noonu yow lenn rek nga doon ci ñoom mooy seen géniteur. léegi kooku noonu ay yar ak ñoom seen yooyu du ko ca fekk mais un parent. ko xamante ni tey mooy waajur donc bu amee njaboot dina ko topp def xar ca tànku tubéyam def ca lam ca war a def moo tax loolu laa doon wax nii ma ne la gis nga bu fekkente nii tey say parents ñoom am nañu benn devoir boo xamante ni bu ñu am envers yow muy inculquer la ay valeur yar la buñ la yaree boo demee école professeur bi dina kii li nga xam ne moo la yor foofu dina am lu mu ciy dolli léegi nag bu côté bu waajur yi bu fekkente ni dafa teel a échoué ce qui veut dire que ne mbedd mi conséquences yi mooy ce qui veut dire yaru mbedd bi mooy gën a am doole ci ki nga xamante ni mooy xale bi ka yaru parent beeg école parce que ñaar yi ni dañuy allié bii bu jàngalekat bi day dépendre ci bi nga xamante ni moom la parents yi def ci moom donc ce qui veut dire que ni bii moom moo waree jiitu bee soog a mën a nekk ba mais bii bu normalul bu professeur bi mënta normal donc ce qui veut dire que ne kan moo ci bénéficié wu bu mbedd bi te bu mbedd bi xam nga ne donc mooy bu gauche bi donc ce qui veut dire noonu mooy kii bi parents yi ñoo war a focus xar ci seen tànk tubéy parce que xale aussi donc yow yaay parent wam du sa parent tey ñun bu ñu retourné woo ay 30 ans ci ginnaaw voire 40 xool tey suñu maam yi ni ñu doon yare suñu papa yi dañ leen doon teg ci axe yar leen yar boo xamante ni carrément day doon yar bu mucc ayib mais boo fekkee ne da nga ñëw da nga gis nekk ci kër sax nga gis papa ji bu yar ay doomam maam ja nekk ci wet ga di kaas te jamono jim leen di yar moom loolu amul woon. aussi suñu maam yi nag noonu la ñuy yaree dañuy gâté. waaw mais loolu nag du yoon parce que boo xoolee ñun suñu papa yi ñu reçu une très bonne éducation. léegi ñun suñu tour bi mu ñëwee suñuy papa war ñoo yar donc maam yi ñëw dañ ciy opposé wu parce que loolu noonu. te doon loo xamante ni te vraiment mag moom bu demee ba egg fenn fii donc boom ak xale ñoo yem day ne ci kër gi nii donc mais voilà lu ko neex rek lay xam mag li ñu naan mag buur la voilà yar bi daal moom li tax ñuy def jox xale yi li nga xamante ni mooy ay valeurs yoo xamante ni yu mucc ayib la mooy parents yi xar ci seen tànk tubéy xam ne carrément kii nii su ma ci defut li ma ci war a def ëllëg ak ki si biir dinaa ko rëccu donc nga xam loolu def ci sa fulaak sa fayda yar ko fi nga ko war a yare sinon boo ko deful di nga dem di nga wéet yooyu
macha allah vraiment thème bi dafa riche ndax li ci war a wax sax dafa bëri éducation dafa yaatu pàcc bu ñu dugg dinañ ci yàgg mais vu que dañoo commencé tardivement et actuellement waxtu yu xoj nañu président dama lay bàyyi nga wax ban message ngay lancé jeunes yi ci côté éducation ak parents yi mais aussi côté sport bi ban solution la ñu war a mën a indi surtout ci côté navétane pour que violence bi wàññeeku si bu baax a baax lan ngay dénk joueurs yi supporters yi ak yéen ñii nga xamante yéen organisateurs yi lan moo si war a doon seen jéego. Merci Mame Diarra sur la question de l'éducation comme ni nga ko waxee sànq pour ñu gën a favoriser l'éducation de base il faut ñu revenir aat ci suñuy valeurs de base valeurs yi nga xamante ni les valeurs de départ dañ ci revenir aat gën a xoolaat vraiment fi suñu parents tollu woon ak actuellement ñun fu ñu toll ñu jéem a comparer li nga xamante ne ni daan na xew ak li ci xew actuellement ñu jéem a comparer loolu suñ ko defee rek dinañ xam ne ñun maanaam yoon bi ñu jaar du noonu. parce que bu njëkk je peux prendre l'exemple yow tey mënatoo koo am da nga doon toogu fii sa papa tollu dëkk ba woo la téléphone ne la dama lay maye jeudi pourtant da ngay dàngu. ay ko mais actuellement mu ngi noonu. actuellement xale boo ko def dootoo ko def yow sax yow mi parent bi maanaam da ngay douter doo ñeme lu waral loolu pour vous dire que tey am na loo xamante ne nii maanaam foog ñu dellu ci loolu muy éducation de base bi muy nos valeurs culturelles. loolu doguma la ay doom bàjjen doom nijaay mu ngi noonu. noonu que mais yooyu parfois de échec. oui c'est ce moo que tax j'ai dit parents yi dañu bàyyi ñun ñuy xoolal suñu bopp. c'est ce que j'ai dit mais tey soo gisoon ko dëkk Casamance nga ne moom nga bëgg pourtant dañ la koy may. parents yi maanaam dañoo dem ba foog ne sax maanaam xale yi ñooy parents yi. ñoom ñooy diriger. côté boobu suñ si duggee yaa ngi si. non c'est ça. côté boobu suñ si duggee yaa ngi si. c'est vrai que dañoo war a dégg suñuy parents mais pour man côté amour quand même du yow yaa war a tànn sa doom ne ko dama si. dama la jox exemple rek maanaam valeur de départ yi ñu amoon. dama lay jox exemple maanaam comment c'était important ces valeurs là. pourtant soo leen déggaloon de barke rek nga ciy gis. loolu exemple la ci ay biir exemple pour vous dire que suñu revenir aatee ci valeurs yooyu du am dara loo xamante ni dañ ko rëccu. par contre suñu continuer ci lancé bi nga xamante ni moom la ñu nekk nii dañuy xel di gën di évoluer dans le désarroi. te loolu war na mën a ñàkk. voilà donc li may lancé côté boobu mooy nañu gën a xoolaat ni ñuy yar gi muy ñun muy xale yi ñu gën a feete xale muy suñuy doom ñu gën a xoolaat ñu gën leen jàngal àdduna parce que njàng mi du école kese ah. njàng mi du école kese l'éducation de base morale da cee bokk bu njëkk da nga doon gis xale magi ñëw mu jóg may ko mu toog mais mënatoo ko gis yooyu yëpp vraiment dafa nekk loo xam ne nii dafa nax saay te warul nax saay parce que ça fait partie de nos valeurs donc loolu vraiment war nañ cee mën a def ay jéego bu baax a baax pour la question maintenant du mouvement du sport donc côté boobu li ma ci wax rek mooy bu ñu sonn bu ñu tàyyi mooy képp koo xamante ne kii yow yàlla dogal na nga nekk un dirigeant soit d'une ASC soit de zone de l'ODCAV d'une ORCAV ou bien même au niveau national ku nekk da nga am partition boo war a jouer partition boobu nag ku ne soo defee li nga war a def rek je pense que liggéey bi dina yomb waaye doo toog rek ne voilà je dirige telle structure pour le simple plaisir que ma diriger ko rek toog croiser les bras non da nga ko war a diriger servir que de la plus belle des manières dans ce cas soo ko defee sa moroom mi nekk Fongolé mi def ko ki nekk Kédougou def ko ñi nekk Dakar def ko dans ce cas lépp day yem comprendre nga donc côté boobu vraiment laajte nañu gën a sensibiliser waat gën a former waat gën a organiser des séances de formation ci côté violence contre la violence gën a xëy na xool aussi la façon ni ñuy gérer les ASC parce que comme ni nga ko waxee sànq xëy na cité nga joueurs yi mais les joueurs booy xool li ci ëpp ñoom du ñu def violence lu ko waral parce que ce sont les pratiquants donc da ngay revenir at léegi ci li ma la wax les vrais pratiquants du sport ñoom du ñu def violence sont caractérisés par l'honnêteté vraiment la clairvoyance le respect de l'autre et de soi comprendre nga kooku boo gis koo xamante ne kii dafa pratiquer le sport de façon solide maanaam violence du ciy wax dara la preuve tey si on prend l'exemple ki nga xam ne dafa def art martial par exemple tey boo ko seenee muy dem pourtant moo ëpp jàmm foofu ki nga xam ne xamul dara bu fekkee moom moo dafa arranger lii problème bu amee moom moo dafa arranger bon pour vous dire que le vrai pratiquant du sport du def violence donc nañu gën a xoolaat les valeurs du sport ñu jéem ko jëmal pour éviter les violences. macha allah colonel bon message ngay lancer jeunes yi parents yi
pour comportement yi mën a changer. waaw soxna Diarra donc loolu moom fi ma ciy commencé mooy kenn ku ci nekk defaraat sa toogaay jël aussi li nga xamante ni mooy activités yi nga xam ne moom la ñuy organiser te nit ñi di fa daje nga xam ne carrément nga def ko ni sa yëf xam ne mujjee ko mu réer donc dara jaru ko lu ñaaw la ndax jamono jii nii nawetaan ak sport bu mu ci mënti doon da daan boole bu njëkkoon bi ko suñu mag ñi yoreen da daan dox normal léegi pourquoi bi mu ñëwee ba ñun génération bi tey mu mujj ci ñun donc ñu ciy gis yeneen yoo xamante ni vraiment jot na ñu delloo suñu xel ci ginnaaw xool aussi li nga xamante ni moom noonu la mag ñi daan doxee ñu jël noonu di ko doxee ndax lépp rek njëriñ la mooy li ma la wax kenn ku ci nekk bu dawee ni comme que ñun ñoo ko mujjee de warta réer ku ne dugalee loolu ci boppam dama jàpp ne mbir yi dina changement boo xamante ni vraiment bu jéggi dayoo lay doon voilà donc du jar ñu guddal loolu rek bu ko kenn ku nekk defee ci boppam rek incha allah mbir yi dina ci gis changement bu baax a baax. tey daanaka dañoo tënk lépp ndax waxtu yi moom moo ñu xoj te dañoo commencé tardivement ndax nee naa la éducation de base suñ si waxtaan wi dafa yaatu ndax déjà man idée yi ma amoon yëpp point bu nekk bëggoon naa ñu waxtaan si mais waxtu yi moo ñu daal di tënk mais waxtaan bi aussi am na solo lool di la bàyyi nga tàggatoo ak internet yi ñuy seetaan. di leen di jaajëfal vraiment yéen waa Baobab FM di kontaan bu baax di dalal bi ngeen ma dalal vraiment ça a été un plaisir. À plus forte raison que ma fekk fi Moussa vraiment il fut mon élève moom aussi vraiment c'est un exemple à suivre. billaay noonu laa bëggoon ñu waxtaan ci côté école bi. c'est un exemple à suivre. vraiment c'est un modèle. xëy na mu nekk fi taxul ma koy wax. xam na li tax ma wax ko. bon côté boobu vraiment mention spéciale réservée à lui. di nuyu également waa Gaat ñëpp fi ma dëkk di nuyu waa ODCAV de Bambey sama président de Thining maa ngi koy nuyu bu baax a baax et son équipe même si je fais partie de l'équipe. mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama collègue samay voilà collaborateur ñëpp maa ngi leen di nuyu waa zone 3 de Gat voilà ñi nga xamante ni ñoo nekk village vraiment di fa def également un travail extraordinaire. alors di woo ñëpp ci final bi nga xamante ne ni moom lañ war a teg le 16 prochain ci samay stade muy final zone 3 de Gat. le 16 décembre le 16 décembre également la finale de l'ODCAV de Bambey sama zone lañ koy abriter c'est-à-dire sama stade lañ koy footballé le 23 décembre ñu ngi ciy woo ñëpp vraiment mu nekk un grand honneur boo xam ne kii vraiment honneur bu mag la le fait que ñu délocaliser ko indi ko sama zone donc c'est une grande fierté de ma part. ñu ngi ciy jaajëfal ñëpp di leen di nuyu bu baax di leen di jaajëfal également téléspectateurs yi ak auditeurs yi yëpp. voilà merci. ay ca colonel ma bàyyi la nga tàggatoo mbokk yi. waaw soxna Diarra tey moom petit laay njëkk a ziar quoi sama waa ji. petit jarul ziar moo tax ñu tardé tey. waaw di jaajëfal aussi monsieur Diouf mi donc nga xam ne donc c'était mon prof vraiment marqué def lu bëri ci man loo xamante ni suñu toogoon fii di ko wax sax daanaka duñ fi jógee mais dama koy bàyyi ak yàlla suñu borom rek yàlla fayal ma ko. vraiment donc di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan di nuyu aussi waa Ndereb fi ma dëkk ak Réfane voilà département Bambey bépp ak région de Diourbel nga xam ne foofu la ñu bàyyeekoo sans pour autant oublier waa Guédiawaye nga xam ne aussi def nañ ci man dara. donc di jaajëfal sama jenn waay muy Manour donc l'ami des étudiants xam naa instant bi moom weer wi dee na gars yi yëpp yow la ñuy déglu donc di jaajëfal yëpp ku ñu déglu benn instant. soxna Diarra aussi di la jaajëfal ak sama technicien. di bégg gars yëpp jaajëf. macha allah yow itam toujours c'est un plaisir di feggoo ak yow plateau bi ndax nee naa la saay su nekk pertinence nga fi wane ñoo ngi lay jaajëfal bu baax waaye aussi monsieur Diouf ce fut un immense plaisir de vous recevoir. kontaanee nañ la bu baax a baax maa ngi nuyu sama équipe technique bi aussi sama équipe bu solide bi ñoom ñi si ginnaaw les hommes de l'ombre petit waxuma la buuba maa ngi lay nuyu bu baax a baax yéen mbokk internet yi ñu doon suivre aussi si suñuy plateforme digitale tel que Facebook ñoo ngi leen di jaajëfal di leen jaajëfal si commentaire yi si like yi mais aussi si partage yi. rediffusion bi dina am foofu sa BM Pro TV pour ñu ko tardé toujours un plaisir de vous le présenter on se donne rendez-vous mardi prochain même heure même fréquence même page avec la même présentatrice ci beneen thème jaa ngeen jëf.